mbooleem mi fi teew sëriñ bi ak mbooleem mi fi teew yépp maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam kàddu gi yaa ko moom dam lay delloo li nga xam ni moom la sunu baay bu baax bi def dafa am ñaari aaya yum la joxoon keroog qulu linnaasi xusnan ak yaa ayuha alladina amanu udxulu fi silmi kaffa wala tattabiu xutuwaat alcheytan innahu lakum aduwun mubin Sampa Ahmed Sy dafa am lu mu def bi sëñ Moustapha génnee àdduna première ziar bu nu am muy ziaru Louga ma ni ko yaa fi sëñ Moustapha ñi suñu yooyu yow la ñuy ziare mun ma waaye yow yaa doonu sëñ Moustapha mu ni ma jéggi sëñ Mansour jéggi sëñ Cheikh jéggi sëñ Abdou toog fi sa papa bay toog kon ñu may ziyaare déedéet yow yaa fa war toog nga fa yow la nu war ziyaara dafa am ay aaya alquran ak ay abiyat yu nga xam ni soo ko dee jàng jëmm doomu Adama mooy ñëw waaw udxulu fi silmi kaafa waxtu mu ko jàngee sam Pape Ahmed Sy lay gis ndax dafa nekk ci famille bu nga xam ne bii di famille yu leer di famille yu wilaaya di famille yu mbaax di ko wax di ko jëfe di famille yu xam-xam waaw yàlla nottu leen indi fa seytaane pendant 60 ans waaye suñ Pape Ahmed Sy nekk ci biir famille boobu kenn mënu ko dut baraam ci dara bi Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha bi sëñ Babacar génnee àdduna mu jëfee li bàyyam sëñ Babacar waxoon ni mag jiitu rakk topp si mu ñëw fii si kër sëñ Moustapha lépp mu jox ko aye boobu man moo ko jëmmal si man alxames bi ne mu ñëw ziar ci sëñ Moustapha dem na ba Arafat wax doomam ju tedd ji demal si kër sëñ Moustapha nga ñaanal ma te mi ngi Arafat kon nag daf ko jox lépp ñun ñoo ko yoreel njukkal moo tax bés bi ma dugg see si tànt bi rek mënoon naa dellu ndax réussiroon na ba pare man responsabilité bu rëy bi mu bàyyi samay loxo pendant des jours man ak moom mu nekk suñu diggante xaw ma woon sax ni feebar bi toll na foofu mu wax ma ko mardi wax ma ko lundi wax ma ko mardi li yëpp a ngi sa loxo xaw ma woon sax ni feebar bi toll na foofu mercredi yàlla yóbbu ko mu ni ma ak lu mënti xew na gàmmu gi am ñu war ko def vendredi xalif bi d'accordul woon Pape Malick d'accordul woon dafa ni xat na man leen góor gi kat loolu la fi bàyyi nanu def gàmmu gi waaw kon tey fa mu nekk sa barsax xam naa tàlli la man responsabilité bi mu tegoon sama loxo gannaaw bi mu demee mu tere ma nelaw ma yaakaaroon ni rek dañuy ñëw am gàcce ndax nekkatu fi waaye ma duggee ci tànt bi su ma neexoon ma dugal sama oto delluwaat ndax lépp réussir na yàlla ak sa taxawaay yow ci sa yar ci sa teggin ci xam bi nga xam sa bopp sa baay yépp la gërëm sa mag yépp la gërëm di la sant di la gërëm ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak yow ci daayira bi liggéey bu rafet bi ci jamono ju nga xam ni jamono feebar la jamono Covid bi
keroog Khalifa Mbaye dafa neex mu ni ala azimu leylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal covid bi aduwulun waaw naxwal covid bi aduwulun waaw waaw ñu nekk ci jamono yooyu tey di reprise bi mënoon na am ce qu'on appelle des trous dans la raquette moo am ay failles yu bare waaye sëñ bi amul benn faille man bi ma nekkee xale ba tey damay organisation rek la am waaye bi ma duggee fii seen capacité de mobilisation surtout ñaari el yi wallahi impressionné na ma waaw waaye nag ñu ñaan suñu ñaanu maam sëñ Babacar waaw sëñ Babacar dafa ni in danna dahri aw yakaadu yuzi'uni janaabu waliyullahi huwa almarati'u وهو المراتع ورسياقي قال دما وجقار أيا منقذا إني خريق وفاز وإن ظن دهري أو يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراطع جناب ولي الله منقذ معجتي بلا مهلة يا صاعها أنا طامع مكارم أخلاق وتزريب نسبة لأهداف بحر فار وحي اللوامع سين مامنينا زكاء وفاء بل سخاء أناته وحلم وصبر إنه متوادع سين مامنينا وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع سين مامنينا له أدب بل نجدة وشجاعة فتوة حقا علوا يرافع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ديكل دومي ممروقين جاي جنينا لو رحمة بل فتنة بعد رأفة لا شفقة بل حمة ومنابع منيء بحمد الله مرمى وظلل فمن عزه بيد الأنوق يمانع سن مامنين عجيب بنصر الله في كل حالة مهم بآراء إذا هو رادع سين مامنين جليل حفيل عالم وعيلم وعظم متين بالأوامر تائع سين مامنين خوي روي بل هدى متبين ونور سني نير وهو ساطع سين مامنين على أنا كان مو بيجنا بقى شيخنا تيجان ألا وعلى الأقطاب ذروة مجدي قد استسلموا حقا إذ الحكم واضع سين مامنين شيخنا تيجاني فذلك فضل الله يؤتي من يشاء مشيئته تحيي إليه المفازع أيا سالكا أسلوب شيخي تفردا فجمعك بالمولى مع الخير شانع لقد حرم المولى عليك تناكحا بأن تجمع الأختين فالحكم شائع دهري أو يكاد يصيبني جناب ولي الله وهو المراتع li nga xam ni dafa nekk gàmmu ñu waroon ko génne yépp sañ Idrissa génne na ko am na solo kañ
waaw Idrissa génne na ko Malick Dieng jàng na ko di nu fàttali kël bira at mu nekk si tangu ko xalif bi présidé ko ñu jàng fa jàng bu rafet tey Malick ñëw na jàng na ma bolek ak doomam waaw Matar Dieye nga xam ni que sëñ Moustapha lan ko jàngale ñu jóge fii sam pap sëñ Mbay sam pap Babacar Mansour yóbbu ko moom ak Maodo ak Assane Fall ñu def 2 ans au Maroc c'est kii moo ko toppatoo bu su boobu woon dem waaw mu am niveau bii muy jàng dama bëggoon woon waa Gueule Tapée Colobane Fass que am na niveau bu toll nii nekk ci quartier bi te biñ ko indee pour ñu former que gannaaw Bassirou Ndiaye lañ ko indi moo am niveau bi tey centre d'excellence moo nekk ci diggu quartier bi ci commune bi monsieur le maire centre d'excellence moo fi nekk képp ko bëgg ñu waajal sa njaboot comme ni ñu waajalee Matar les portes sont ouvertes waaye dafa am benn secret bu nekk sam Pape Ahmed Sy c'est la stratégie cognitive bind leen ko bu baax a baax bu ñu waree jàngi suñu baay daf ñu génn ni dem leen jàngi c'est la stratégie cognitive de sëñ Babacar xam ngeen lu tax allahu akbar sam Pape Ahmed Sy kan lañ ko tuddee sam maam Ahmed Sy mooy taawu Alaaji Malick ma nga dee sa guerre ba waaw Salonique guerre 14-18 waaye xoolal la stratégie cognitive de sëñ Babacar ku ko ñemee na def waaw bu muy tuddee doom dafa tuddee doom ay wujji yaayam ba nu jeex takk mu dooraa tuddee yaayam maam Rokhaya Ndiaye ku ñemee na def dafa tuddee doom ñi mu bokk ak baay góor ak jigéen ba nu jeex mu dooraa tudde ki mu bokk ak ndey ak baay muy sunu Pape Ahmed Sy te sunu Pape Ahmed Sy ma nga dee sa guerre ba mu noonu na wax mooy priorité bi tudde ko avant mu tudde kenn gannaaw bi mu tuddee yonent bi turu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sa maam Mansour la tudde muy sëñ Mansour borom daara ji teg si Serigne Cheikh bi nga xam ni sa maam Yacine Dieng moo ko jur moom la tuddee sëñ Cheikh bii moom la ko tuddee ñu ngi ko suul fan njaar ne moom ak sama bàjjen moom ak ki ñu tuddee sama bàjjen Seynabou maam Seynabou ñoom yàlla sama maam Yacine Dieng moo leen jur moo leen tuddee sëñ Cheikh donc sëñ Mansour la tuddee teg si sëñ Cheikh teg si sëñ Abdou teg si sama maam Habib ñëpp ay frère am lan te bàyyi rek la bokk ak ñoom kër gi doo def lu la neex dafa am ni ma wax oui la stratégie cognitive sëñ Babacar bi mu koy def xam na lu tax mu def ko tax mu jëkk sedd ñee ay wujj yaayam da jëkk tudde dooraa tudde yaayam ñi mbokk ak baay da jëkk tudde dooraa tudde ki mbokk ak ndey ak baay muy sëñ Ahmed ki mu tudde kii waaye bi mu ko laata tudde na ko sëñ Habib sa maam Habib mooy magu sa maam Ahmed Sy tudde na sa maam Abdou tudde na sa maam Mansour ba pare nag sëñ Moustapha mu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam symbole boobu na sëñ Ahmed Sy représenté waaw mu nekk nag nit ku leewal nit ku baax nit ku nga xam ni duxulu fi silmi kaafa foo ko gis rek loolu lay toppatoo waaw ñu ñaan yàlla rek li nga xam ni ñetti jikko yi nga xam ni ñooy les valeurs théologales waxuma
théologales waxuma les valeurs théologiques mais les valeurs théologales bind leen ñun bu ñu waree jàng yi sëñ Moussa def ñu génne dama leen jàng yi ah valeur théologale ah sëñ Moussa def ñu génn jàngi ma yàgg fa lool 40 ans laa def bitim réew 40 ans te may taawam su ma bëggee ñëw mun ma lu tax nga bëgg ñëw mu ni ko yaa tax yaa ngi jëm si mag mun ma bàyyi mag yàlla waaye demal mun ma dafa am luy passé ak lu dul passé waaw ma ni ko lan mooy passé mu ni ma génni bii nga génni di dem bitim réew sa tànk woyof waaye ay at a ngi si kanam sa tànk dana diis kon bi sa tànk woyofee demal loo fa mën jëlee nga jëlee ko fa ma ni ko ban moo duy passé mu ni sama donay maam mi ngi fi toog di la xaar waxtu wu ñëwee rek jël ko valeur théologale yooyu nag ñett rek la théologale laa wax waxuma théologique ku ko xamul bindal demal seet si dictionnaire ñett la mooy la foi ak l'espérance ak l'amour waaw ñett yooyu la foi soo gëmee yàlla nag am nga droit am yaakaar ni keroog yow ma xiyaam yàlla dana la fàttali ko waaye li nga xam ne nag mooy laytaay bi nga xam ne mooy defar yëpp mooy lan mooy l'amour comme kam yaatari alxubbu billazati باب الميادين إن الخاسدة هذه من مريد أبي عين الإله أبي بكر آكل سقجني كما يحتار الحب باللذات مع آلام لكن يباريه أرباب الميادين القصيدة من مريد أبي فيد الإله أبي بكر أخي الخيل والحب كما يذهل حقل السالم كما بنت الثمانين بل أحلى ويشفيني ألبنا إن القصيدة هازم المريد أبي ويد الإله أبي بكر أقله لذاتي مع ألمي لكن يباريه أرباب الميادين الله أكبر نانا برنا سوتشوفيل كم يعتري الحب برنا تشوفيل سفكيني غارنكو métit ndax dans l'amour il y a la souffrance il y a l'amour en même temps il y a le plaisir moom la sëñ Babacar di traité ah naan amour boo xam ni souffrance baa ngi fii nga bëgg ñëw si kër Sidi Ahmed at mu nekk def gàmm mu am feebar bu ñëw nga toog ñaari at ñetti at def ko sa sa cofeel mi ngi si ba tey nga war dem Tiwaawan munoo dem Tiwaawan waaw ñuy wax nan laa ko waxee bi ngeen doon woy léegi ban la déedéet beneen bi bu jëkki bi waaw fa in tanna dahri aw yakaadu yuzi'uni janaabu waliyullahi huwa almaratiu sa maam sëñ Babacar dafa ni su fekkee ni jamono dafa ñagas dafa néeg dafa soxor
jamono su fekkee ni dafa nekk soxor ñagas aw yakaadu yuzi'uni wala dem ba lay bëgg jengloo sëñ Mansour ni ma bu ko firee wala dem ba may bëgg jengloo na nga ko firee wala dem ba may bëgg fontoo est-ce que jamono fontoo wunu fu ñu toogee ba mun nu dem gàmmu Tiwaawan fu ñu toogee ba mun nu dem ziyaar Tiwaawan fu ñu toogee ba bés bu tedd bii mënuñu ko def pendant ñetti at donc mu ni ma na nga wax fontoo bu du wax jengloo mu ni janaabu waliyillaahi da ngay wuti da ngay làqu si gannaaw waliyu yàlla bu mën boppam ku mel ne Seydi Hadji Malick wala mu mën Cheikh Ahmed Tijani ñun loolu la ñu def ba tey ñu daje fii maa ngi wax rek waaye li ñu waroon wax rek wax naan ko ndeysaan waaw léegi nag xanaa ñu ñaan fàttaliku nag ni mais lii yëpp wax nañ ko déjà ah fàttaliku nag ni ñi ngi nekk si centenaire bi si centenaire u Alaaji Malick centenaire u Alaaji Malick man li nga xam ni moom laa wax ni moom laay def damay seet jikkoom bu nga xam ni daf ma yéem xam nga Alaaji Malick lan moo ma yéem si moom li muy gottee boppam xam nga sunu maam yaa nu mu tudd papa yi Masamba Yaasin maam Masamba Yaasin nan la ko waxee alfama jaxaylu lati di xaajosi la biir Sénégal mam yaa ne leeri diine jol fama jaxaylu lati di xaajosi xam nga la biir Sénégal moo la yaa ne leeri diine ëllëg mu mbëggewul la ñuy fanaan yi si Babacar sëñ Mbay Sey fa la ñuy gàmmoo ba biise si kër Masamba ya góor gi Masamba ya mu ne nag si Hadji Malick pourquoi doo dóor sa dënd ni yaa mën ñëpp lu tax doo ko def ñëpp yaa leen féete kaw yëpp mais si Hadji Malick di duma gotti sama bopp waaw duma gotti sama bopp nan la ko waaye Seydil Jalbi وليس لنا وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا من التسوق بود واسع كرم صلي يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم مثلني وسيء الجلب قد والله جئنا وليس لنا من التسوق بود واسع الكرم مولانا وصلي عليه وسيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم mooy marchandise bi ngay préparé pour yóbbu ko sa marché ba Seydi Hadji Malick la way xilaas sax ba koy bëgg tëj ni wa say ul jal bi ni ne marchandise bi ma yóbbu si marché bi su ma demee wone ka ñeneen way yonent bi indi seen marchandise naa am kersa di gotti boppam lu dey na xilaasu sax ak ni mu mel boroom xam-xam yëpp ni eskay ki jëkk wax eskay mooy kan mooy sëñ Babacar waaw yaa man ataa bi xilaasin
قد جئت ما يعجب السبحان والغرارا baayam si xilaasu zahab tagg ka dem bay teg nii allahu akbar jallallahu xaaliquna الله خالقنا سبحان من زين الأخلاق والسيارة الله أكبر جل الله خالقنا سبحان من زين الأخلاق والسيارة اسكي أمحنت أتقنت أكملت الجميع لخجك وأمحنت أتقنت أكملت الجميع وغاد أنكحت من عمل علما كافا انتشرا فالله أكبر جل الله خالقنا سبحان من زين الأخلاق والسيارة هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا فيه الأحاديث والآيات والسيارة جامع حكما تزري الرياحين والنسرين والعطارة ma di xam ne boppam bu baax si way xilaasu zahab bii muy gotti boppam naan ni mu woyee yonent bi ñaaw na ñaaw bu nga xale bi su demee marché bu nga xale bi ñuy woy yonent bi ñu ngi exposé seen marchandise mun yàlla dina am gàcce te sëñ Babacar woy ko woy bii dama nekk à la banque islamique développement xilaasu zahab dama koy nafar comme ni ngay nafaree alxuraan waaw bés bu ne ma jël benn buur ma ñëw di nafar ba tisbaar jot ma dem di waaj bi ma demee di waaj sama benn collègue bi ñëw dugg sama bureau gis xilaasu zahab ko am xam-xam la c'est un Azhari mu liir xilaasu zahab rek daal di dof complètement jël ko yóbbu waaye am na maandute bu toll na bi mu demee ba si bureau daf ma woo ni ma sëñ Mansour bu wut xilaasu zahab sa téere bi nekkoon sa kaw bureau man dama liir ñaari baytu mu yem abal ma ko une semaine ma abal ko une semaine depuis 20 ans jotuma si téere ba léegi jotuma ko mais ma xam ni man am fii Sénégal beneen xilaasu zahab moo ma gën yomb ko moom mu am xilaasu zahab au cœur ma bàyyi gaa moom waaw Seydi Hadji Malick dafa woy ba yëg ni mën na woy waaw ba xam ni mu ni masnan ajiban waaw madaxna al Mustafa maxnan li yaxaf ليغفر لي يوم ديني ويوم قمقري قمقري اغفرني إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون ربنا هب لي نجاة والمشيئة ختيني وأحبابي إلينا مع جميع المسلمين مودني من الصلوات اغفرني سلام بجنون ذلك ألف ألف خالدين الدين وإن النظم يكفي ذات لام ونفسي حفظ خوص سجوني dama ñëwoon rek dama doon barkeelu rek waaw dama doon barkeel li taxoon ma ñëwoon mooy firi ay benn ay rek moo ma yéem ma gis ni que Seydi Hadji Malick firee si xilaasu zahab waaw wala tajidanna ashaddu nnaasi adaawatan lillazina amanu alyahudu wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara
منهم لأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم ولأنهم لا يستكبرون aaya boobu moomu tere nelaw ma xool ni ko Alaaji Malick indee si xilaasu zahab déedéet dafa joxe exemple si xilaasu zahab waaw si faslu saabia bi 7e chapitre bi bi muy fàttali Bahira bi mu gisee yonent bi di ko nemmeeku ñu bàyyi ko pour mu garder bagage yi mu daal di sëpp gis que ni kee ëpp naa ko bàyyi foofu indi leen ma ko te musul woon xam ni voyageurs yi daan passé foofu musul leen arrêté waaye yàlla xiir ko rek bi yonent bi di jaar à l'âge de 12 ans ànd ak najaayam ànd ak baay taxam waaye ñu bàyyi ko ndax xaleel la il avait 12 ans bàyyi ko ni ko ka moom mu woo leen di leen teral ba si yàgg mu soppi gis yonent bi mi ke ngeen bàyyi fee pourquoi ngeen ko fay bàyyi indi leen ko si gan gi la bokk bi mu ñëwee mu koy poser ay questions parce que ñooñu dañu jàng livre yu jëkk yi mu ni am na lu mu foog muy poser question yonent bi xam nga li am solo si histoire boobu mooy bi mu nee bàyyi taxam urdu danhu wa ahlul makri ahlul makri fi mame ay jogu faama wa Muhammad xoolal li mu ko wax moo nekk si bañ fa ma karzalna qalal mehirdudan fa ahlul makri fi mame ya ila njogu faama ya seen loxo ya kon Muhammadanal tant bi def leen ni loxo la ma taxaqaqa karzalna qalal أم هردودانه فأهل المكر في ممن وصليا يا إلهي وقفا ويا بأخوال محمدنا المختار في الخدم لما تحقق خرسنا خلالي عام هردودانه فأهل المكر في ممن يا إلهي وجزيا أبدنا محمدنا المختار في القدم développement bu yaatu wone Alquran gennu ba tey qulu linnaasi husna waaw qulu linnaasi husna Alquran am na lu mu reconnaître si catholique yi waaw indi ko si Alquran si Hajji Malick dëggal ko si Bahira jogu faama wa Muhammad tant bi def leen ni lu ko la mara aw Bahira qama yalhazu laxsan Mawdo laxsan شديدا ونازرا إلى محمد وصليا يا إلهي يا محمد المختار وكبدام الحب من لم ألاقي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وارس يا أخي لي يا ميولا لبار وخار فمن رام نيله يكل ولا يخزى إليه وصوله كما يلحظ لحظا أي موضع لحظا وخل موضع لحظا شديدا ونازرا إلى محمد صلي يا محمد المختار في الخدم
Isra la mais am na beneen buy ñëw إلهي رائبه الستورة يقول نبي جابر وسلي يا إلهي جوفا يا با يا محمد المختار أنت بدفلني لخي جاب الأمم جاب الأمم تقلب علي منصور وجاب الأمم كل جاب الأمم جاب الأمم تقلب علي منصور سيدنا محمد سر لخي جاب الأمم جاب الأمم تقلب علي منصور وجاب الأمم كل مولد جاء بالأمم جاء بالأمم لباي منصور وجاء بالأمم خير الورى شاهد ولا شاهد اليوم الفجار يسرون من لا يثم ستار جاء بالأمم جاء بالأمم دق اللباي منصور وجاء أنت بدفلني لك خير الورى شاهد يوم الفجار لا خيجك يسرون من لا يثم ستار كل مولد جاء بالأمم جاء بالأمم دق القضاء منصور وجاء بالأمم نبنا جدحان may ñëw كل كرقنا جاء بالأمم جاء بالأمم منك درب جاء بالأمم mi wax خير الورى شاهد يوم الفجار 21 عاما ليس مصطدم wax bi yëpp si laysu mustadimin la nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon doole bi mu amee ñaari at la Jibril ñëw xotti dënd bi am lu mu fa dugal bi mu amee ñaari at su songee xamu ni ngeen di wax seen mbër yooyu ay Balla Gaye 2 ñaari at yonent bi su leen songee daan leen mu am 21 ans mu amoon benn xeex bu doon am si Quraysh ñu naan ko yow mul fi jaar ndax xeex la bu jaarul yoon ay tooñ rek la woon waaw waaye sama wax ni bi muy fekkee loolu xam nga bee 12 ans la amoon yoon 21 ans xam na lan la ko tuddee laysu mustadimi nee na gaynde songa kon la bi mu amee 2 ans ku mu xeexal gañe la mu am 21 ans fekk dëkk bu nga xam ne bii ku mën sa moroom duma moom mu mën ñëpp mu ni na ñëpp teg gànnaay yi ci suuf kooku dama ko bëggoon waxtaani à cause de la situation actuelle ndax xaw ma fan la Sénégal jëm fii itam ku mën sa moroom duma ku nekk ngi dagale sa mbooloo di wone noo toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp doole ñëpp waaye sa maam ni que laysu mustadimi gaynde songaa kon la ku mu song nga daanu ku ko songu daan waaye dafa bàyyi yëpp ni ñëw leen ñu toog mu ne noonu teg gànnaay yi si suuf kooku bëggoon naa ko indi pour lëkkale ak la situation actuelle beneen bi mooy lan mooy Nestora waaw bi nga xamee ni Sayyidatuna Khadija bi yonent bi amee 25 ans mu yow ni ko Cham jël benn jaamam bu naan Nestora dama bëgg rek nga dem ànd ak yonent bi loo gis rek marqué ko may suura mu dem di marqué gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su demee fu nga xam ne bii tàng na mu toog si ker naaj wi di ko fi bëgg fekk ay caru garab ñooy sa mboxloo bii jëlee si garab bii bee jëlee si garab bii ñëw daal di karal yonent bi wala niir yi seen bopp ñëw karal yonent bi waaw mu am benn labbe bu naan
bu naan Nestora waaw mu caqu c'est-à-dire mu sëpp gis garab yi di def loolu gis yonent bi moom si boppam mënoon na añaan bañ ko wax waaye dafa ni kii mooy yonent bi nga xam ni moom lañ doon xaar te mooy indi diine yu bees yi mooy indi sharia yu bees yi ay nit ñu nga xam ni mënoon nañu añaan yonent bi wax lool waaye alxuraan moo ko wax waaw ma bëggoon nag waxtaan waaye mënuma ko waxtaane di ko cof nii mën naa si waxtaane toute une nuit waaw da ngeen ma ko lebal ba beneen rek sëñ bi yàlla nañ fi yàgg tey tase di yàgg bégal sunu baay Ahmed Sy yàlla na ko yàlla gàttandu waaw maa ko moom parce que waaw maa ngi ñëw yal na yàlla nangu ziar yëpp allahu akbar la ilaha illa allah est-ce que arrière leen tuuti jërëjëf sëñ bi ñu bàyyi la nga ñaan rek ñaanal rek allahumma ya hayyu yaa man nusibalewul xayaat yi ñi ngi remercier bu baax nag le ministre de l'intérieur dugal bi mu dugal loxoom ci mbir mi di nuyu monsieur le maire di wax monsieur le maire au-delà di nuyu itam di sant Mactar Cissé di wax monsieur le maire au-delà des vicissitudes de la vie politique nous sommes des politiciens nous sommes des chefs religieux mais en même temps nous avons une trajectoire politique ñi ma nekkaloon Paris xam nañ ma j'ai dirigé le mouvement étudiant pendant très longtemps avec les Sémou particuliers Abdourahim Agne les Mamadou Seck ancien président de l'Assemblée nationale ñooñu ñëpp je les ai dirigés dans le piège clandestin su ma gisee tey ñi ñi di tëb di dal yaakaar ni la bataille a commencé aujourd'hui monsieur le maire j'ai commencé la bataille en 68 sama yaay dafa yëg ni suñu delloo à l'université Dakar Senghor a décidé de fermer l'université et de nous arrêter mu ñëw tëj sama néeg ni ma doo génn sama papa sëñ Moustapha wàcc ubbi néeg bi ni ma demal fanaani université fa góor yëpp deewee nga deewee fa quand tu vois aujourd'hui des gens yu nga xam ni ils croient que la lutte a commencé aujourd'hui alors que la lutte a commencé depuis très longtemps mais au-delà des vicissitudes de la vie politique wallahi wax dëgg yàlla wallahi wax dëgg yàlla waaw ñii ñëpp saay njaboot na tu es le premier magistrat de cette ville loolu la yàlla dogal waaw kon nag ñu dénk la njaboot ji itam waaw waaw ndax c'est vrai que dëkk bi toll na fa nga xamante ne nit ji dafa lu bëri dañu am yaakaar lu ñu bëri mais bu ñu xamoon 1957 bi mag mu di jël Ndar di ànd ak ñoom Cumbe Sàmb nañ xam ne fekkee dañ ko ñun xam nañ ci dara dinañ xam ne en 1963 quand on tuait 15 personnes ici au champ de course dinañ xam ne xam nañ ci dara mon père Mamadou Bachir Paye a quitté l'Assemblée nationale en 1973
et la motion de censure sur le code de la famille moom moo ko présenté keroog maître Boubacar Gueye. C'est ce jour qu'ils ont quitté l'Assemblée nationale parce que Abdou Aziz Sy Dabakh les avait appelés et la lettre là je l'ai gardée par devers moi-même jusqu'à aujourd'hui mu ngi sama sac. Donc xale yi xëy na ñoo xamul lu bëri mais ñun xëy na am na si luñ ñu nàmpatal ñu xam ko. Le mouvement républicain sénégalais de feu maître Boubacar Gueye, Bassirou Paye, Abdourahmane Kamara, c'est Muhammadou Rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. MRS, Muhammadou Rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. C'est ce que je voulais apporter comme contribution. jërëjëf man li ma bëggoon wax rek ñi saay njaboot lañu waaw man dama dem bërki démb Louga fekk fa le maire Moustapha Diop ñu fay gàmm mu taxaw fa taxawaay bu rafet bi may dem dama ni que monsieur le maire vous êtes le premier magistrat de cette ville ñi saay njaboot lañu samedi bi stop ma dem Mbour fekk fa Issa Sall mu nekk le maire mu ñëw toog sama wet contribuer bu baax sur le succès de Mbour bi may dem ni ma ni ko góor gi ñii saay njaboot lañu vous êtes le premier magistrat de cette ville c'est la même chose que je répète aujourd'hui je vois pas pourquoi je ne répète c'est là ma commune sama commune fii la dëkkuma feneen fii laa dëkk waaw Ndar laa dëkk nag Ndar nag mooy sama ville comme sëñ Babacar gannaaw El Hadj Mari la doolaa ñëw Tivaouane à l'âge de 35 ans Ndar laa dëkk waaye fii lañu denc sëñ Moustapha fii lañu denc soxna Aïda kan moo mën génne sëñ Babacar Tivaouane kan moo mën génne fii à Fass Gueule Tapée Colobane kenn mënu ko waaw donc nous avons un destin commun nous devons réfléchir ensemble pour mieux gérer cette commune loolu rek laa bëggoon wax salaamaaleykum sa njaboot yi sa taalibe yi dañoo am ay bett yu def ay cadeau ñëw déy ko Abdourachad damay kaay jugal amul yàgg lépp maa ngi def ñëw xale yi jigéen yi seen rakk yi ak seen jarbaare seen doom yi ñoo leen décoré bi bismillah yaa moom bi Ablaye Diop yaa moom lii parce que ma bàyyi leen ak benn aaya rek ñu tëddee ko waaw parce que seen doom yi seen jarbaar yi seen rakk yi ñoo leen décoré ndax seen taxawaay ci Serigne Sidi Ahmed Sy seen taxawaay ci Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed لولا كان من القرون من قبلكم أولو البقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منه واتبع الذين ظلموا ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم آمين. وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين lu nu mën ren yal na nu mën déwén lu ko ëpp yàlla bu nu jéem lu nu tële yal na teraanga yàgg sunu ay loxo amin amin amin